Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax di wax alhamdulilah di leen wax ngeen topp bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV ñu ngi kontaan bu baax ci abonné yi bu baax a baax ñu ngi gis bu baax commentaire yi partagé like di leen ñaan ngeen di gën di aimé vidéo yi rek te di ko partagé bu baax a baax di leen ñëwal nag seen heure de prière yi waxtu julli yi su du 11 au 17 novembre 2022 ñu ngi salaatul 5h56 minutes suba si ñu ngi koy julli 6h11 tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takkusaan ñu ngi koy julli 16h45 timis ñu ngi koy julli 18h45 géewe ñu ngi koy julli 19h45 di wax yàlla na yàlla nangu ñu suñu jaamu mu néew ak mu bëri yàlla na yàlla may ñu kàttal buñ ko jaamu te lépp luñ ko jaamu yàlla ñu ko nangul bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi kontaan bu baax a baax di leen nuyoowaat rek di leen wax ngeen gën di topp bu baax seen chaîne bi te Hamalma TV tey partager vidéo yi bu baax te di ko aimé di leen tàggu fi ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.